góor ci boppam bu la bëggee du nangu kenn jege la bu fekkee dafa am góor ñu ingrat yoo xam ne dañoo égoïste nag ku bëgg la li ma ko dafa leer bon loolu bon la xoolal loolu bon la ñàkk comprendre. yërmande parce que yow am na góor ñoo xamante waay mënuma nangu bëgg loolu na la waay mais loolu bon man la mënuma nangu loolu loolu bon loolu la du bon dala bëggul waaw loolu mën naa ko d'accord dala bëggul parce que nit pour ki man mu nit ki bëgg soo ko bëggee kenn du voilà. nangu Mhm. kenn di ko jege muy góor muy jigéen Mhm. ñaata problème moo fi am loo xam ne si ni tey sa jëkkër wala sa jabar dafa am kenn ku koy fréquenté Mhm. mais da nga ko mën a yéen ndegam wujj kese mënuñu leen ko supporter ndax di nga mën a supporter dem fii gis sa naan demal sa jabar mu dem uti ji leneen ñoo xam ne xam Góor ne ñi seen dañ jëkkër koy sax def. dafa non mais loolu dafa moom kii. bëggeel am fa jigéen bu nangu ñu def loolu nga am courage yu dem defi ko ndax da ngaa bëgg mun ngaa bëgg ndax la jigéen loolu bëgg am fa dof la jigéen bu ko nangu du dof sa non amour si du dof gumba taxlu ça existe kumba tax lu c'est-à-dire Am na de kenn gumbaw fi tax lu ankay Omar dangaa Mhm. gisagul Ok. jigéen bu la bëgg ba dof rek barke Waaw. Seydina Gisee yow jigéen boo xamoon xam ne bëgg na la ba dof. Mhm. donc dina def des choses yoo xamante ne da ngay toog naan man est-ce que man kii ma nekkal nii kii kan la Mhm. parce que yu muy dem di ko def yoo xamante ni yow consensus am yow après tu te dis à la fin man ki ma nekkal mais yow ku góor ki yéen a war a am xel foofu ngeen bañ a profito si amouru kooku moom muy ñëw di leen ko jox amuñu mais xel yéen boobu si benn côté da ngeen égoïste Omar il faut ngeen accepter loolu nag. amuñu xel boobu waaw mani wala góor ñi mere la ba pare ne dafa duñ am bàyyi loo xam ne dépense si ci kër gi dafa am loo xam ne si ni du égoïsme Mhm. du amour dof la dëgg la waa dëgg la dof la D'accord. parce que man mënuma supporter sama jabar ma koy pousser si beneen góor ndax dépense d'abord ku góor ki bon la loolu di dof loolu du du dof bon de bon la am na ci Déedéet. góor yoo xamante ne nii woy ma loolu du manque bon d'amour bi moo tax Loolu du jigéen bon. su ko takkul, soo ko yow bëggul, gisoo Omar, woy Omar, ma Omar woy par ma. exemple avant si mariage da ngay gis benn couple boo xam ne si relation célibataire Hmm. jigéen ki nekk ko bëgg ko ba dof ku jigéen ki dem di maraan dem di yóbbul ko góor ki ku bëggu góor la ki de. sax moo ko naan mbaraanal ma bëggu la bëggu la sama DG bi ku am la xaalis la kaay nga mbaraan ko nga bëgg indi. kooku bëggu mais la kooku bëggu la na mbëggeel amu fa loolu bëggeel d'accord amu naa fa. si soo ak ko moom. góor ki mën na ko bañ a bëgg mais ku jigéen ki moo tax moo ko ma bëgg moo tax moo nag tax ma ni la may très bien moo tax ma ni la mbëggeel amu fa parce que bu boobaa bëggeel amu fa, déedéet Omar. déglu Ku waaw jigéen may ma ki man de bëgg na la ma moo may tax expliquer may ma expliquer d'accord mbëggeel amu fa parce que d'accord. de un ku góor ki bëggu la parce que su la bëggoon du la pousser si yenn yi deux ku jigéen ki mbëggeel loolu du mbëggeel dof la Omar bul na dof na yow non mais tamit non nag mais si dafa parce fekk que ne yow imagine gisagoo ku la bëgg loo xamante ni jaral na la def yoo xamante ni après tu te dis yow laa fii man ki ma nekkal sax kooku kan la parce que amuuram lay jiital xanaa xamoo Omar bëgg dafa fort pour man sénégalais yi xamuñu lan mooy amour xamuñu lan mooy mbëggeel Grâce au man gi du la du xamul. ñëpp nag du ñëpp parce que am na ñoo xam ne xam nañu mais jigéen da lay bëgg ba nga xamante ni des fois góor day da am lay benn bëgg moment aussi boo ba xamante ni yow moom lu muy def sax à 100% yéen ñii sa xaaj ba doo leen ko def waaye itam góor da lay bëgg itam ba nga xam si des fois dañ naan kii dafa ñàkk fayda fekk na yow waaw bëggee loolu la ci d'accord nañ léegi ko nag may ma ma wax la d'accord nañ waaw ko, déglu ma maa ngi yow, expliquer la déglu ma expliquer la xam nga dafa am loo xam si man boog sama xel mënu ko nangu ok du ma ni amul am na de nangu naa ko parce que adduna bi lépp fi am nangu naa ko waaye gis nga góor jigéen bu fi nangu sa jëkkër wala sa far naan la demal nga mbaraan diw nobu la loolu moom dama koy wax ci kaw mu leer nobu la góor a fi gën a fiir kaay leen ñu fiir laa la wax ni gis nga sama ki ma nekkal rek laa la wax ni yow ñaata yoon ngay nekk ak sa copain sa téléphone bu sonné sax muy bëgg a rey boppam ça c'est vrai je suis parfaitement d'accord avec toi léegi attends kooku noonu nga xam si ni téléphone kese mu xam ni yaa ngi fréquenté diw ngeen di nekk ba pare mu la ci bàyyi lu la neex nga koy def te du la wax daal je suis parfaitement d'accord avec bëggu toi la peut-être da nga maa yow yaay comprendre. nit déglu peut-être da nga déglu maa comprendre fi may waxee fan ngay waxee parce que dama ne ku góor Jigéen, ki waaw. mën na la bañ a bëgg waaye ku man jigéen loolu ki da laa comprendre na bëgg parce que moo loolu tax moo fi am waaw d'accord mais na ku jigéen ki lu muy def amuuram lay topp moo tax ma ne muy def d'accord loolu naa donc si wedduma côté waa boobu déglu ku ma góor ki moom moo égoïste Omar waa d'accord na waaw nangu naa loolu dama ne léegi nangu naa loolu ku góor ki moo égoïste parce que tamit bu fekkee nit ki bëgg nga ko doo ko nangu di ko pousser ay loxoy beneen góor loolu moom nangu naa ko léegi ku góor ki moo égoïste mais tamit ki nangu ñu def la lool sa amour dalaa mujjee yóbbee dof parce que am na yoo xam si ni c'est pas raisonnable dëgg la yow ki nga xam ne si ni yow ma ni attends gis nga ki def loolu dund na benn relation avant loolu peut-être yaa ngi comprendre léegi su fekkee dund nga benn relation mais gis nga ni carrément que ni yow sa ex sax bu la doon jegee sa copain di bëgg a dee ça c'est vrai léegi kooku noonu kon ki la bëgg dina la pousser si yeneen loxo parce que bëggu la Omar ah mais mbëggeel amu fa nangu la yow ku góor ku jigéen ki tamit sa mbëggeel dalaa yóbbee dof parce que tamit yenn yi ku ko nangu non mais buñ la ko tegee dagan na man duma nangu loolu
sama gel ci man lay yam sa jabar ci man lay yam jeex na d'accord yow mais nga yam ci sa jabar ma yam ci moom waaw su ma naree dem ba nar a dund daray infidélité ma pousse ko mu dem ma wëri leneen parce que manque de respect weesuwul nga bàyyi fi sa jabar di am lenn lu koy manqué lu koy ñàkkal fayda di ko def mais tamit góor manqué weesuwul sa jabar wala sa gel bàyyi la fi di nekk ak keneen nga mën a toog supporter ko nice non loolu moom amoo gisuma góor bu koy supporté nga xam ne yow sa Même jabar bi jigéen. ngay trompé dem bàyyi la si kër gi yow mu dem mu ànd ak beneen góor yow mu Non, ne si, non loolu je pense si, pas que am si, na góor bu si, koy accepté si, moom si. côté boobu moom xam nga déglu waaw. comme ni mu nekkee si jigéen nga xam ne si ni dafa amuram da koo jaral ba muy dem di mbaraani keneen pour indil ko am na góor ñoo xam si ni dañoo faible ba nga xam si ni dañuy xam ni kii kat des fois mu ngi nekk ak seen ay gel mais dañ fay nekk di jaay affaire xam nga di jéem a xanaa loolu tempérer et avant tout. mariage bi la waaw loolu loolu avant xanaa mariage relation mais mais si pas sëy si mariage pas ci sëy si sëy pas ci sëy Omar yow nan nga mën a Voilà. takkee sa jabar mu nekk si kër Hum. nga takk ko nga andi ko yow nga gis ko nga ne mi ngi dem di nekk ak beneen góor nga ko Nga siy bàyyi. bàyyi Mais Omar loolu moom mbëggeel ça, boobu je suis nag- pas d'accord. mbëggeel boobu loolu nag- moom daa amul moom déedéet Gis nañ fi ni lu mu nekk nekkee moom, si mais loolu jigéen moom noonu la nekkee si gisuma ko góor boobu eh amul. wuy ma non waaye bu leen amul non non ni mu Omar, nekkee si loolu moom- jigéen noonu la nekkee ci góor ñaata nit ngeen fi loolu déjà joué nañ ko sax théâtre nga gis ñu ko xam si théâtre Théâtre. non non Omar. c'est-à-dire kaay ma xamal la xamalu tax man la théâtre lu bëri luñ fi joué théâtre dafa existé mais du lépp lu bëri nga wax waaw d'accord mais du lépp du lépp dafa loolu kay d'accord naa woy ma ni mu amee si góor noonu la amee si jigéen parce que dafa am góor yoo xam si ne dañoo faible léegi mosoo gis góor boo xam ne si ni jabaram moo koy diriger jaaral fi wala jaaral fi wala jaaral fi am na mais voilà mu ngi noonu léegi kooku noonu nag xoola am na si ñoo xam si ni seen faiblesse foofu la toll ba nga xam si ni seen jabar ci boppam day gën di leen tromper mais duñ ca nangoo def dara loolu moom je suis pas ah mën na nekk d'accord mën na loolu nekk moom je suis pas mais d'accord. dafa exister d'accord dafa am ci boppam mën na nekk moo yow fii xoola fii bul ni dara amul xam nga lan ngay wax gisaguma ko d'accord Omar. dara amul waaw mën na bul nekk nangu dara amul gisaguma yow yow mi mën na nekk parce que am na jigéen yoo xamante ne tamit ñoom ñooy kilifa si biir kër gi ñoo fa am yow, baat yow, ñooy yow. wax ñooy buum bi donc lu ñuy Voilà, wax mais mën na tout nekk sauf rek ça, côté boobu mën na nekk non, mën na oui, nekk mën na nekk ni mu amee non man ni je mu suis amee d'accord xam nga lan laa d'accord ci benn côté je suis d'avis Mais- que mais- ay laqatu di waaw, ko oui, def certaines femmes waaw, yoo oui. xam ne dinañ laqatu di ko def mais mu visible ni sa Eh. jëkkër di ko gis waaw oui ma mën na nekk de waaw mën oui na ma nekk déglu ma voilà vas-y léegi ki nga xam ne si ni dafa nekk ci relation bi relation kese la nekk ah mu nekk ak copinam des fois mu woo ko du ko jot mu ngi communiquer wala mu ñëw toog ak moom gis benn numéro boo xam si ni dañ ko ci defal loo xam ne si ni mu xam ni carrément kii y a quelque chose mais day bluffé mu jàll pourquoi parce que dafa bëgg kooku ba mu jaral ko am na loo xam bëggul piper benn mot pour bañ ko perdre relation nga wax déglul waaw déglul man kay damaa préciser bu baax a baax ci relation bi léegi nag da ciy am genre yoo xam si ni bu ñu demaatee ba dugg si biir néegu sëy bi loolu moo leen di topp parce que amuñu baat ci nit la d'accord ñëpp yamuñu bu leen comparé ñëpp waaw loolu ci côté boobu mën nañu wax ni que ni ci relation déedéet mais ak ci Omar sëy ci mariage Ak ci ci sëy. mariage ci sëy aussi mën na nekk waaw, yow yow nii mii. gisuma góor buy d'accord fii nii Sénégal nga am sa jabar mu nekk ak yow nga naan danga koy bàyyi muy génn di nekk ak faram Omar loolu duñ ko accepté xanaa si à une condition ku jigéen ki di ko def laqatu ku jëkkëram yëgu ko bet ko mais visible Mm. nii Omar nag xalaa Yéegu xoolal li ko ngay wax feneen. nag Omar oui ma il ne faut jamais dire ça ah mais ak seetal li ngay wax nag Bu li dafa baax a wax baax. dëgg la ku Voilà. jigéen ki mën nay laqatu ba ku góor li gi may dégg wax ah nii nee na dama ko as ki la seet doon faral sax nee na d'accord ak yow non mais voilà. ku góor ki xam ne sa Wóor jabar na. moo ngi lay Waaw, tromper yéen tout le temps yow nga toog yéen nii naa ay dama am du ngeen ma may jàmm Ça là moom existe ça best n'existe très pas bien. chérie faible na nga baal ma ci cadre bi non loolu dafa am waaw si nit la man kay li ma wax dafa leer si nit la mais loolu dafa amul am nga ci plein droit mais ci nit la loolu si boppam dafa am exister bel et bien Omar na nga gis ñoo xam ne si ni xoola dañuy dund seen biir kër amuñu baat amuñu leneen waaw seen loolu ja- d'accord déglul ak yow may ma ma terminé d'accord bu ma togg bàyyi moom pare jabar yi di dem léegi dama ne amuñu baat amuñu leneen yaa ngi comprendre dañuy gis seen jabar ci boppam mu nekk ci yéen te duñu ñeme wax parce que mbëggeel boobu ngeen doon wax si jigéen nekk na ci góor ba nga xam am na ñoo